بسم الله الرحمن الرحيم ñaare lu ci fan bi ki bindi teeru bi yalla nako yalla yeureum mune yalla dafa digal ngir nit ki daldi dajalo ci diine mu tere ñu takkatliko ci diine lolu nak mom yalla leral nako leral bu leer nañ waye tamit bu doy seuk ba ñinga xamantene sax duñu ay jang kat diñ koy mëna comprendre mu tere tamit mom yalla ñu mel comme ñinga xamantene dañu takatiko won wuté ci xéet yi ñu jitu ñu daldi alko mu tuddu tamit ni dafa digal mom yalla yonenti ngir ñu daldi dajalo ñom ñep ci diine mu tere tamit yonenti ñu daldi takatiko ci diine dana ñew di gëna léral li ay léral yu yéeme lool yi nga xamantene dikkuna ba légui ci sunu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam top nak mbir mi daldi muju ni li di takatiko ci ciosanu diine ak bankasu diine lolou legi mo mujj nek xam xam waye tamit deg diine mu mujj nak li di dajalo ci diine duko wax ludul ka nga xamantene mom dafa dof wala bok dafa bon len ci alquran dik na di woné ni nit ñi dañu wara dajalo ci diine bokk na ci waxu borom bi subhanahu wa ta'ala la yalla wax ni na ngeen moy japp yeen ñep japp bu deugar bi hablillah ci bu mu yalla moy ci alquran yeen ñep wala tafarraqu bu len teqatiku na ngeen fateliku sama xewul man yalla ci yeen jamono bi ngeen nekké ay non man yalla ma daldi tapé bolé seeni xol ngeen mujju nek ci sama xewul ay mbokk gannaaw nak ba ngeen xamanté yaangi di yaangi taxawon ci ciatu paxum safara yalla muccel len ci lool ci benen laay yalla mune bu len nek comme ñinga xamanté ñu ñu takliko wuté gannaaw ba nga xamanté ni dikkel na len ay firne yu leer nañ yalla mune ñoñu de amé nañ dinañ amé mugal bu mag lool ci benen laay fi ñu borom azza wa jalla mune ñi nga xamanteni ñom dañu takatiko ci diine ñu mujju nek ay patch patch yow yonenti bi bokko ci ñom wa ñom it bokku ñu ci yow ci benen laye ba legi suñu borom azza wa jalla mune bu len xëccio di wuté bo len ko defé kat seen katan dal di dem waye tamit gën dal di mujju nek ñu perte ñu échec dik na ba legi ci sunna yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam lay woné ba légui ni yalla dafa diglé ngir nit ñi daldi dajalo deppo ci diiné bokku na ci hadith bu ñëkk bi yonent yalla bi sallallahu alayhi wasallam mune julit julit moy mbokkom bum ko togn bum ko gatchel bum ko xép top nak mune ragal yalla fi la nek ragal yalla mu ngi fi mu daldi junju mom yonent bi ci xolam ci dëndam mune nak doyna ci doomu adama rek li di ay mu daldi xép mbokkom julit waye julit kat ak mbokkom lepp dafa xaram ci momu tour deretam nek ci deram wala jël alalam ci dul teyju bakkenam muttafaqun alay ci benen hadith bu leg yonent yalla bi sallallahu alayhi wasallam mune bu len iñanante bu len bañante bu len nekati di lëndënt ay mbir waye tamit bu kenn ci yeen tamit ñaawal ci jëflante bu muy jëflante ak mbokam ci walu jënd ak jaay ba mu yok ci marchandise ba nga xamantene ñeek bi bugu ko jënd waye dan dafa bëgg lor dong ki di mbokam muttafaqun alayh ci benen hadith yonent yalla bi sallallahu alayhi wasallam mune ke gëm dal ñeel ke gëm ñaari way gëm dal ñu ngi melni tabax rek mir bo xamantene lenn li da fay deugural lenen li brik bi nga xamantene benn bi da fay yenu benen bi di deugural moromam ay julit tamit way gem ni tamit non lañu wara mel ci ku nek rek di deugural mbokam ci benen wet yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam da fa tere ci lepp lo xamantene da fay waral li di jutti ni di takadiko wala bok ni sorante waye tamit mu ñaaxé tamit bu baax nit ñi deppo bëggante loolu def nako ci waxam waye tamit ay jëfam woné nako sahaba yi tamit seen jëf woné na loolu ngir
wute amuna sen digeunte waye wute bobule taxul ben ñu taq diko wala ñu nono wala ñu bañante bokku na ci misal yi woné lolule ci jamu yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw khare ghadwa ahzab yonnte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam munelen am ñu mo xon munelen bu kenn ci yeen kat julli takusan dudul dafa fek dudul dafa yegg ci bani qurayza waye ñenn ci ñoom biñu démé ba ragal waxtu bi daldi genn ba ro waxtu bi daldi genn ñu né ah duñu julli duñu julli dudul duñu yegg ci bërepp bobulé ñeneen ñu né yonti bi lu mu ci jublu moy gaawantu julli ba waxtu bi di genn way and ak lool yépp kenn ci ñaari kurel yi taralul ci moromam nonok mom wala faré ko waye tamit ci jëfu tamit salaf moy ñu ñew gannaaw sahaba yi tamit woné na loolu ngir dafa bok ci ciosani ahlus sunna ñoñu sunna wal jamaa ci tombe diine nga xamantene nit ñi diñ ci wuté bu nekké kat wuté bobu dafa bayé ko ci jëm jo xamantene mom yegg na fa xam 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 xamam bëré na xam xamam yaatuna bu mu mëna rocci indi ay atté ak ñëriñ ci bindi ñew ci alquran ak sunna waye tamit mu nek tamit ni tombe bobule tombe la bo xamantene nanguna nit ki dal ci farlu nit ki dal ci farlu ngir genné ci atté wala genné ci ay ñëriñ loolu bu démé ba am ci borom xam xam ya jitu do fekk mukk ben kurel di ngañ benen di waye diñu jappalante ngant ci tombe yoy nga xamantene wuté bi ci mbir yi la lalu ba taxna du kenn ci ñom kuy iñaan moromam wala du kenn ku ñom kuy nonok moromam.